bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak i saxaabaam ak gën gi liggéey akonam ba di nuyu mbokk yëpp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu xasida gii di yowmal xamiisi fii rajab waxoon naa ko xasida gi fukki bayit la ak ñeent sëñ bi def ko ci baxaru rajas di ci dénkaane di ci jox dénkaane tey nag noo ngi woon ci bayit wi sëñ bi waxoon na ne yéen ñi aju ci man ñëpp doon leen way gëm doon ay jullit doon ñi rafetal jox naa leen laabire gi na ngeen ko nangu na ngeen jëfe lépp lu yàlla digle na ngeen moytanu ko lépp lu yàlla tere maa ngi leen di sàkkul njéggal gu sax ci sun boroom kon yéen itam sax leen ci tuubal sun boroom sun boroom may aji njëkk tey aji des yàlla mi aji njëkk te mooy aji des tuubu maan li rabbina al baaxil xadim kon tey nag ñu war a jël xuzul alaala watrukul xaraama wal tatlubu bil wara'il maraama muy bayit wu am solo sëñ bi di ci joxe ay orientation ak ay ndigal xuzul alaala mooy jàpp leen lu dagan taqoo leen ak lu dagan yi dagan ci wax taqoo leen ak moom yi dagan ci jëf taqoo leen ak moom faggu téef ya ci dagan taqoo leen ak moom waaye watrukul xaraama lépp lu xaraam na ngeen ko sari ci xeetam yépp nag kon bayit wu am solo mi ngi nii sëñ bi di ci joxe lu am solo te xam ngeen ne maqaasidu sariatil islaamiya mi ngi jëm ci wattu alal bakkan ak xel askan ak alal taqoog lu leew nag mooy joxe stabilité lu araam nag dafay jëm ci yàq bakkan yàq société bi mu ne wal tatlubu bil wara'il maraama al maraam kon li ngeen di bëgg la ngeen di sàkku na ngeen ko sàkkoo wutee ko ci sàmm alwarax mooy tane ko lépp lu lënt wala lépp lu la mën a tàbbil ci lu araam moom moo gën a kawe sax taqoog lu leew ndax da ngay taqoog lu leew ba noppi moytanu ko lépp lu araam lépp lu ñu sikk sàkk nga moytanu ko kon bayit wi bayit wu am solo la bayit wu am maxnaa la sëriñ bi di ci jàngale lu am solo te mooy ngoy ci sariha fuglu ci sunu boroom xusul xalaala watrukul xaraama mi ngi noonu li araam ñu moytani ko li dagan ñu taqoog moom te sunu boroom nee na yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayyibaati maa saqanaakum yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla lekk leen ci lu tey ci la ma leen wërsëgale at-tayyibaat nag mooy alxalaal mooy lépp lu yàlla daganal ci jaam ji ñu dimbale ko ci topp yàlla kon alxalaal mooy lépp lu yàlla daganal ñeel jaam yi ci wax ak jëf ak fàgguteef moom yoon wu tey la u barkeel la sunu borom nee na ukulu mimmaa razaqakumullahu xalaalan tayyiban lekk leen ci leen yàlla wërsëgalal mu lew te teey surtout naali aaye téeméer ak fukk ak ñeent alxaraam nag mooy lépp lu yàlla tere ndax day lor nit ki di lor société bi moo xam ci alal la moo xam ci lekk la moo xam ci naan la moo xam ci sóobuwaay la yonent bi nee na innal xalaala baynun wa innal xaraama baynun wa baynahuma umurun mustabihatun li araam leer na naññi li dagan leer na naññi am na lu ne seen diggante nag lu lënt yooyu nag ku ko teet nga yu araam yëpp xadis bi muttafaqun alayhi la buxaari yu nettali na ko muslim
nettali na ko lu leew nag day indi attamaninatu indi barke ci wërsëg waaw waaw xat lu arab nag day indi ay xat-xat waaw te indi mujj gu ñaaw sori lu arab nag màndargam dëggub jaam bi la ci jaamu yàllaam ak ragal yàlla loolu lay firi ba tey nag jël lu xalaal jël lu xusul xalaal lim ne xusul xalaal jël lu xalaal nag bu dee ci maanal axlaaq yi day ëmb mboolem jikko yu baax yépp kóolute seet doylu bu dee bàyyi lu xaraam moom itam day joxe dëddu àddina di moytandi ko xeemeem ak yokkat ak lépp bépp relation bu mën a yàq bépp relation bu mën a yàq société nag bu ñu taqoog di fàggu lu lew taqoog lu lew da indi maanute indi ak dëggu goo xam ne nii day dàq tricherie wala sàcc alxaraam nag moom dafa indi ak yàq di tasaare ak tooñ kon xusul xalaal dafay woote jëme ci yu teey yi alxalaal nag yemul dongu ci alal de ak lekk alxalaal dafa ëmb mbooleem dunduk doomu aadama lépp lu yàlla gërëm day dugg ci dairatul xalaal moo xam ci jaamu yàlla moo xam ci jëflante kon alwarax nag moom itam mi ngi noonu kon sëñ bi nee na lépp lu ngeen di sàkku na ngeen ko sàkkoo ci wut lu lew alxalaal gi sëñ bi wax nañ ko jël mooy lépp lu yàlla daganal alxalaal ci sariha mooy lépp lu yàlla daganal jaami ci wax ak ci jëf ak ci fàggu moo xam ci lekk la moo xam ci naan la moo xam lu ñuy sol la moo xam ci comportement la muy assuluk moo xam ci ay relation la alxalaal nag dafa am ay xeet am na alxalaalu fil maxkali wal masribi yi dagan ci li ñuy naan ak yi ñuy lekk te loolu mooy ñam yi laab ñam yi dagan nekke yàpp wi ñu rend dëppook sariha sun borom nee na yaa ayyuhan naasu kulu mimma fil ardi xalaalan tayiba yéen nit ñi lekk leen li ñu wàcc ci kaw suuf muy lu teey lu dagan surtout baqara aaya téeméer ak juróom benn fukk ak juróom-ñett am na alxalaalu fil maali wal kasbi yi dagan ci alal ak ci fagguteef te almaalul xalaal mooy lépp loo xam ne da nga koo faggu ci yoon wu lew ci yoon woo xam ne sariya nangu na ko lu mel ne commerce ak jëflante bi suñ borom yoonal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha tayyibun laa yaqbalu ila tayyiba yàlla ku tee la du nangu lu dul tey hadis bi muslim ma ko solo am nañu wax alxalaalu fil alaqaati yi dagan ci relation bi nga xam ne mooy sëy yi suñ borom daganal ak relation yi nga xam ne dañ ko fondé ci dëggu ak kóolute am na ñuy wax alxalaalu fil xibaadaat te mooy nga joxe xibaadaat yi ci ni mu dëppoog alquran ak sunna kon alxalaal mi ngi noonu alxalaal nag lu am solo la ci dunduk doomu aadama bi mooy tax jaam bi bu nekkee ci alxalaal mooy tax mu mën a jege yàlla mooy tax mu mën a am barke ci wërsëgam ak ci jëfam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na léeg-léeg nga gis kuy ñaan talal loxoom di ñaan suñu borom te neen la muy lekk lu araam la muy naan lu araam la lam sol lu araam la kon kooku nees koy wuyoo lii mi ngi ci muslim moo ko solo alxalaal day indi ak dal ci xol di dàq stress ci wàllu société moom itam noonu la ci baaxee ci wàllu économique moom itam noonu la ci baaxee kon daal alxalaal day jox barke day def barke ci alal def barke ci say jëf lu bari ay njariñ la alxaraam nag moom itam sëñ bi neen nañ ko bàyyi te mooy li yàlla tere lépp lu yàlla tere ci alxuraan ak sunna tere gu dog loola mooy te wax ne ku ko def da nga am bakkaar wala ku ko def ko bàyyi ñu defal la tiyaaba loola mooy lu xaraam ci xaqida mooy bokkaale yàlla ak jaamu kurul yàlla ak lu xaraam ci jëflante ndeke tricherie riba tooñ lekk alalu nit ñi ci ay neen yooyu yëpp dafa mooy lu araam wa ahlallahu al bay'a wa harrama riba
am na yi araam ci lekk ak ki naan mbaam xuux naan sàngara lekk medd xurrimat aleykumul maytatu wa damu wa laxmul xinsiir am na yu araam ci ay jikko ak comportement wax lu amul rambaaj sarxe tooñ ci des inna dimaakum wa amwaalakum wa araadakum araamun aleykum xadis bi muttafaqun alayhi la kon lu araam moom sëñ bi neen nañ ko bàyyi nañ ko moytaniku nañ ko teet kon sëñ bi dafa digle ñu jàpp lu lew te moytaniku lu araam te lépp lu ñuy sàkku nañ ko sàkkoo ci sàmm ak al warax sàmm kon bayit wi bayit wu am solo la sëñ bi di ci indi ne nañ jàpp lu lew te moytaniku lu araam te nag lépp lu ñuy bëgg nañ ko sàkkoo ci al warax te mooy a sàmm kon mën nañoo yem fii ba beneen bind ñu ñëwaat ak yéen ak beneen bayit waaye daal bayit wi sëñ bi nee na xusul xalaala sàlloo leen taqoo leen ak jàpp leen lépp lu dagan wax naa léegi xeetu yi dagani bàyyi leen lu araam ak nu mën araamee bàyyi leen ko li ngeen di sàkko na ngeen ko sàkkoo ci seen li ngeen bëgg di ko wut na ngeen ko wutee jaare ko ci sàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu